Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen. ay ca Arona Cissé. ndeysaan. jullit ñëpp a ko war a naqarlu. muy lan. la xew ca réewum Palestine. ndeysaan. ca masjidul Aqsa. nga xam ne ci jàkka wala jumaa yi gën a rëy ci lislaam boobu mooy ñaareel bi. jamono yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam gàddaayee woon Màkka dem Madina. lu mat at ak lu tegal julli na di fa jublu. ca masjidul Aqsa. ca masjidul Aqsa. yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu mu gàddaayee Màkka dem Madina. lu matu at ak lu tegal. julli na di fa jublu. kon loolu foor na. lool xanaa. ba mu demee nag ba bëgg a wëlbatiku. jubluwaat Màkkatal Mukarram. ca xibla ba. sunu borom daat koy wëlbatil boppam. joxaat ko ndigal ngir mu wëlbatiku foofu. est-ce que. kon nag bërëb boobee. la fa ay jullit nekk. ñu dul ay jullit ñëw. fekk leen ñu woor ñii di julli. ñu tiire ci seen kaw. ba rey ca ñu bari. Allahu akbar. rey ci ay mag rey ci ay xale. te defuñ ko ci lenn lu dul rekk gis na dañ leen a ëpp doole. ci. kon nag képp kuy jullit. boo ko munta faj. ci sa loxo. naqarlu ko ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko. te dëgg-dëgg. te loolu du benn du ñaar mu di fa am. bari na lu mu fay am. yàgg na fa am. muy waa Israël. ci néewal doole gu ñuy néewal doole. waa Palestine jullit ñi fa nekk. ca biir jàkka ja jumaa ja lañu leen fekk. di leen tiire fekk ñu yor seen koor. ak di julli di jaamu seen borom subhaanahu wa taala. ci. ñu rey ca ñu bare bari. ana réew mi ana jullit ñi. ana àddina bi ana réewi jullit yi. ana ñi nga xam ne ñooy sàmm àq ak yelleefu ndaw ñi. droit de l'enfant. ana ñu. rey nañ ci ay xale yu bari de. droit de l'homme yi. ana waa droit de l'homme. ñi nga xam ne. mbirum doomu aadama. àq ak yelleefam la ñuy saytu ana ñu. jamono ji ana ñu ñoom. jamono ji nga xam ne moom la ñuy néewalee ñi nga xam ne ñooy sunu mbokku jullit yi. waaw ana ñuy woote loolu fu ñu ne. te léeg-léeg ñu néewal doole ab góor jigéen. ñu ñëw taxaw di ko défendre. def la nu metti. néewal doole ab saay-saay. ñu ñëw taxaw di ko défendre ne ñun ñooy droit de nangam. ana jullit ñii ñu néewal doole ndax dañoo amul droit ci àddina bi. question. laaj la. sampee. mu mel ni nag kon la yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ne. mu jëntalug jamono. diine dana néew doole. ba wuuteeg njorte la. jamono ji ne moom ñu ñuy néew doole bu baax a baax. waaw léegi nag ñun ñu nangoo néew doole. parce que dañoo booloowut. dañoo booloowul. te yàlla soxlawul mbooloom kese mi mbooloo mu booloo la wax. moo tax mu wax ko ci alxuraan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. mbooloo mu booloo la yàlla soxla. yàlla néewul nekk leen mbooloo yam ci. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. mbooloo mu booloo. fan la ñuy jàpp ci buum gi nga xam ne moo jëm si ci man du dog buum gu dëgër gi. waaw baag bi nga xam ne. goj bi nga xam ne saa boo ci lonke baag yor ko ci teen bi mu andi ndox. la ilaha illallah. muy lislaam. jullit ak njuliteem warut yam rek ci ay wax mais dafa war a feeñ ci jëf.
saa yu ne. waaw. jullit wër te fekkee fu ñuy néewalee doole mbokkum jullitam te naqarluwu ko. déedéet. su ko mënee dimbale mu dimbale ko su fekkente ne néew na doole ba mënu koo dimbale ni moom mu naqarlu ko. kéem te lay kàttanam. waaye yàcc na yasar moo baaxut. dëgg la. ñu ñuy ñaaj rek te lu ci bare bari léeg-léeg ci leeral gi ñu ci bari li koy waral mooy défendre seen ay intérêt kese defoon ñu ci bari défendre seen ay intérêt lan personnel. te fii loolu fii la yem ci àdduna bii ëllëg nga dee dugg ci biir bàmmeel di ko lay ak sa borom. subhanahu wa taala. ba tax loolu nañ ko moytu lu metti la. loolu war nañ ko naqarlu. Palestine masjidul Aqsa fa la nekk te loolu am na représentant bu rëy ci l'islam. représentation bu mag. waaw bu mag la am ci l'islam. wallaay ndeysaan. kon loolu li gaañi naan loolu du ay fo. kon loolu du ay fo. doy caaxaan. doy caaxaan. kon loolu nañ ci bàyyi xel. comme ni nga ko doon waxee sànq rek ana jullit ñi. waaw jamono ji nga xam ne ñi ñuy néewal doole. waaw foofee ca Palestine. waaw ana ñun ñi nga xam ne suñu mbokki jullit la ñuy néewal doole foofee. waaw te loolu su amee ñëpp ne cell ñu ne waaw ñoo ngi nii di leen néewal doole te mënu leen ci dara. mënu leen ci dara. nga xam ne tey daanaka jullit yi waroon nañoo mën a booloo daal di dem jàppale suñu mbokk yooyu. waxuñu loolu. ñaata réew ci ay jullit yu am doole ñoo ne fii ci àddina bi ñaata réew yu jullit. waaw léegi lu tax yàcc ne yasar rek jamono ji. défendre ñu ci bari laa ne défendre seen ay intérêt personnel kese. bañ a yàqule daal moo tax. kese. bañ a yàqule tax na ñuy seetaan ñuy yàq rek di ñaj diine ji. ndeysaan ci yàlla. waaw kon boobaa est-ce que kon la ñuy woote mi ngi ci ñun. loolu mooy laaj bi moo tax ma ne ak njullit warut yam ci aw làmmiñ. jullit contrat la booy signé sa digg ak sa borom ginnaaw ba nga seede wala nga judd ci njullit ki judduwut ci jullit seede dugg ci lislaam ndeysaan moom contrat boobu da ko war a matale. ndeysaan lay ni nga ko waxee rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. waaw comme ni nga ko waxee. kon kooku di ma woo dama nekk ci émission bi. kon kooku góor ak jigéen mag ak ndaw. waaw ay jullit ay mbokki lañ. ay frère ak i sœur lañ. lu metti morom yi dafa war a metti ka ci des. ñu booloo daal di koy faj. ci waxin ak ci jëfin sa kéemtalaay kàttan lañ ci man comme ni ko Serigne Abdou Samad waxee barki de moo Njaay. bokk na ci. soo dëkkee ak sab dëkkandoo. mu yuuxu war ngaa ji ma jóg saytu xam lan lay yuuxu. xam lu xew. waaw rawatina nag muy sa mbokkum julit nga war koo mën a wàllu toog di ko seetaan noonu dong la mel. den dëgg nit kër ñu ñëw di ko fitnaal nga dégg mu yuux muy sa mbokkum julit te mënoo jóg nga waroon a mën a jóg jógoo nga tëdd di ko seetaan ñu far fitnaal ko. ka ko fitnaal ñeme na ko ñemewaale la ñaaj na ko ñaajaale la baa mu lakk këram lakkaale sa kër moo tax ñu ne ay du yem ci bopp borom. yem ci bopp borom. waaye est-ce que tey nga xam ne Palestine dafa nekk réew bu am taxawaay ci li nga xam ne moo di diine l'islam tey ñu fay def lu mel ne kenn waxul kenn deful est-ce que kon loolu mënul wéy ba daal di weesu foofee. moom laa ne wax ma ne ay du yem ci bopp borom kenn xamul fan la mbir yi war a mujj noonu ñu koy attaqué mën nañ dem ba mën a attaqué meneen réew yi yeneen réew yi jullit pour néewal leen loole te bu fekkoon jullit yi booloo nañ daal di calmer loola taxaw défendre seen bopp ne du fi amee kon du fi amee. ndeysaan. am déet. wallaay ndeysaan. ok. Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo na ak yéen.